salaamaaleykum Ndiaye mbër champion. maa lay fay di la jaafal baax a baax di la nuyu. di la laaj tuuti bu waral tey sa teewaay SN. waaw tey dama ñëw soutenir sama doom day Jackson di ko ñaanal ndam Ndiaga Dolé daa waroon a bëre tey mais Garga 2 dafa blessé quoi ñoom lañ ñëw xam nga ay doomu Guédiawaye la te ñun deret ji moo ñu sonal moo tax ñu ñëw assister. tey Jackson jël combat bi nga xamante ne Sénégal amateur yu bëri ñu si am ñaari xel ñu ne ku muy bëreel ñu ne Lac Rose tey Jackson combat moog Lac Rose di daane Lac Rose wala ko war a mën a yóbbu. non Jackson incha allah si kanam tuuti bientôt léegi mu libéré parce que li mu liggéey xajul sax ci Lac incha allah da koy duma da koy. kon yow tey gëm nga ni Lac Rose ak lépp lu mu mun si andi tey dina fekk Jackson bi nga xamante ne waa Guédiawaye yëpp xaritam yi doomu ndeyam ñëpp accompagné nañ ko pour bés bu tey bi waaye lu si gën a dégg mooy ñu ne turandoom bés bu tey bi si la génnoon àdduna donc tey bés bi nga xamante ne lan la war a joué si ñoom. waaw mais sant yàlla rek di ko ñaanal moom it yàlla yërëm ko xaaral ko àjjana di ñaanal Jackson dam quoi ci kàttanu yàlla di nuyu waa Guédiawaye ñëpp di leen gërëm fépp fu supporter Bébé Elton nekk maa lay sant bu baax di la gërëm rawatina waa Massa Xelkom aw ma seen fay ku ci mel ni Mar Pro sama sinabër bi sama yuusu sama woykat bi moo ma woy wu léegi Elton ñëw na moom moo ko woy di ñaan waa Sénégal ñu jàppale di sant Aliou sama coiffeur day wat bay wat yoo maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di wax Jokal na ñëw ñu bëri. Jokal na ñëw ma dóor ko ci stade bi ba mu dee. Jokal nga soxla. Jokal na ñëw ñu bëri wala Cheikh na fay na promoteur bu mag woo na fay na ko kese bu mës a fayee ko ci làmb na jël avance bi ñu bëri. incha allah na jël avance bi ñu bëri damaa génne logo bu bees bi. waaw. borom peel bi ñëw na dina fi rey ay mbër. barke Serigne Touba fii. waaw. dinaa fi dóor mbër ba mu dee ma jël sama peel bu ndaw bi suuf barke yoon ci. Bébé Elton ne dafa génne lu bees tax nee na peel bi la génnee peel bi lu waral peel bi. peel bi esa déggoo li ma fii dinaa fi dóor mbër ba mu dee ma jël sama peel bi suuf man 4 mètres 50 laay misi sama loxo bi 3 mètres 80 dinaa fi dóor mbër mu dee ma jël sama peel bi suuf maa ngi sant sëñ Mor man rek maa fi am ñaari Mor sëñ Mor Sagnane ak Mor Béridel maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di nuyu Sa Touba di ko sant di ko gërëm di wax Modou Lo sama idole sama référent maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di nuyu monsieur sant yàlla boutique di nuyu Ale Thiam maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm borom Colobane lekkul dara bàyyi di sant Modou Lama Birima ak may sa sant yàlla boutique di sant Ousmane Niex borom Massa Dior chaque jour su ma amee combat 317 la may defara maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di sant waa Guédiawaye ñëpp di leen gërëm. merci beaucoup.